asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71. تلبس الأخلاق تاجا من تقاك ومن حيائك يهطل المعروف جود. الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على نبي المصطفى وآله وصحبه ذوي اصطفى وسلم تسليما وكفى. أما بعد فأيها الإخوة والأخوات المستمعين إلى إذاعة وقناة جبل تيفي، نرحب بكم مرة أخرى في برنامج الصباح حديث الصباح، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه قريب سميع مجيب الدعوات. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci gën ci mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñuy waajur yàlla gën a fiq seeni fan te yokku leen wérgu yaram, ñu ci jiitu yàlla yërëm leen te xaare leen aljanna, di ñaanal suñu mbokk ak suñu ànd jàmm ak suñu njaboot lépp loo xamante ne mbaax la buy baaxal seen àdduna di baaxal seen diine di tax ñu tekki fii ak texe fee ci àllaaxira, yàlla xër leen ci def loolu nekk seen yitte guddeeg bëccëg. yàlla am na loolu te mën na ko. mbokk yi tey ñu ñëw rekk suñu waxtaanu suba ñu ko jëlee ci benn mag ju baax boo xamante ne nañ ko wax imaam Jaafaru Saadiq, doon wax ne ajibtu liman fazaa min arba'in kayfa la yufza ila arba'. moo di ne maa ngi jaxle ci koo xamante ne jàq na ci ñeent yii, lu tax du daw jubal ci ñeent yi. tey mbokk bi yow soo la kon da nga am soxla tey aajo, da ngay dem rek fi nga yaakaaree ne sa aajo dina fa fajo. su nekkoon dafa am feebar bu la dal, da ngay dem ci médecin boo xamante ne nii xam-xamam dafa nàcc ci faj feebar jooju ngir yaakaar bi nga am ci moom, te soo fa demee dina xam lan moo la dal te dina la mun a faj. kon tamit ñeenti yii nii képp ku mu dar rek yàlla ci wàllu boppam am na ku mu nattu woon ko amoon feebar bii nii ba pare ne ko garab gi moo koy faj. ne képp koo xamante ne dalati na la ci àdduna ba keroog àdduna di tukki, soo jëlee garab jooju mu faj la comme nu mu fajee woon waa jooju ma tegoon natt googu. kon ku ma nattooti rek garab gaa ngi nii. moom lay wax ne dina ajibtu liman xaafa kayfa laa yafzau ila qawlihi azza wa jal xasbuna allahu wa nicma alwakil fa inni samictu allaha jalla jalaaluhu yaqulu bi caqabiha fanqalabu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu. moo dina jaaxle na ci koo xamante ne nii dafa tiit, dafa jàq lool, nan lay bañ a delloo ci wax ju màgg ji nga xamante ne yàlla mu ngi naan képp ku tiit rek garabu tiit mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil.
lépp lu la tiital soo ne xasbuna allahu wa ni'mal wakiil nga gëm ko ci sa xol yàlla nee na tiit boobu ma far ko dindi ko ba nga xamante ne dootoo amati dara li ngay ragal ndax waa ji danaan ndax man dama dégg yàlla wax après aaya jooju après xasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu ñu dellu mooy ne day wax ci histoire bu amoon ci Yonent bi ak saxaaba yi bi nga xamante ne nii xaswa Badr am na ba pare xaswatu Uhud ñu koy waajal am ñu ñëw pour tiital leen wan leen waa Quraysh lu ñu préparé ak nangam ñi yoon soo leen ñëwee dañ leen di rey ndax pare nañ lii ak lii lu nekk lépp luy tiital nit ci kàddu ñu wax leen ko ñu daal di gëm yàlla ne ñun de yàlla doy nañu ñun doyloo nañ yàlla lii ngeen di wax ni yëpp waaw lu rëy la mais nag ñun yàlla moo ko gën a rëy ci ñun doy noonu na yàlla ci loolu te yàlla doy nañu wekkukaay ak delluwaay ak cëslaay yàlla nee na buñ ci demee ci xeex boobu ñu dellu si fan xalaboo bi ni'ma min allah ñu dellu si ànd xéewal moo di ne yow tiitaange boobu nga doon tiit sax yàlla koy soppi daf ko xéewal ci yow ba pare nag lam yamsashum suu amul dara lu bon loo xamante ni ñu ngi ko doon tiit dal na leen kon yow mbokk bi garabu tiitago deuxième garab gi mu ne ajibtu liman ixtamma laa yufzau ila qawlihi azza wa jal laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin fa inni samictu allaha azza wa jalla yaqulu bicaqibiha yaani bacdaha fastajabna lahu wa najjaynaahu min algammi wa kadalika nunji almuminin mu ne jaaxle naa ko maa ngi jaaxle ci koo xamante ne day am stress day am jaaxle lool mu nekk ci xelam ak ci xolam guddeeg bëccëg mu ciy xalaat na lay génnee ci problème bii te dellu wut ci waxu yàlla bu mu naan laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin loolu mooy loo xamante day faj njàqare day faj tiit day faj stress day faj tiit day faj ay problème ndax mu ne man de dégg naa yàlla wax après aaya bii nii ci ginnaaw aaya bi yàlla lan la ci teg Yunus bi nga xamante ne nii dafa nekkoon ci jaaxle boo xam ne nit dootu ci nekkati nit du tollooti foofu kaso boo xamante ne ni tëju goo xamante ni nit du telluwaat ci tëju googu dem ba nga xamante ne ni ci biir géej lëndëmu géej ba pare mu tëjuwaat ci biir jën loolu tëju boobu amul kaso bu mel noonu bu ñu fermé noonu laa ilaha illallah jaaxle lool xam ne lii dara sësatu fi kenn amatul ku ko mën a xettali fii nii ku dul borom bi mu daal di delloo borom bi lépp inni kuntu min az-zalimin man de dama tooñ ndax da nga xam ne jàqare wala tiis wala problème bu ëpp ci bu lay dal tooñ lay doon benn tooñ yàlla wala tooñ sa morom fastajabnaa la bu mu ñaanee yàlla nee na ci saasi fastajabnaa ci saasi ñu nangul ko yàlla waxul wastajabnaa ci saasi bu mu waxee lii ci saasi la lii am fastajabnaa lahu wa najjaynaahu min al-ghammi ñu musal ko ci jaaxle ak ci problème boobu mu nekkee woon te nag yemuñu ci moom wa kazalika nunjil mu'minin nii nag la ñuy musale bépp jullit boo xamante ne ni lu ko daloon dal na la nga delluwaat fu mu dellu woon ñun ñu delluwaat nu ñu dellu woon ci moom ak lu ñu ko defaloon ñu defal la ko kon garab deuxième comprimé bango ñu dem ci troisième comprimé bi nga xamante ne garab gi nga xamante ni suñ mag ju baax juju mu ñu koy nettali naan wa ajibtu liman makara bihi aw mukira bihi kayfa la yafza ila qawlihi taala wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad fa inni sami'tu allaha jalla wa qaddas yaqulu bi aqibiha fa waqahu allahu sayyi'ati ma makaru allahu akbar ya allah mu ne jaaxle naa ci koo xam dañ ko fexeel ay noon fexeel ko kompaloo ko ci lépp loo xamante ne ab lor la ab lu koy delloo ginnaaw ak lu koy découragé loo mu ne man jaaxle naa ci koo xamante ne nii lii dal na ko te delluwul ci waxu borom bi wa ufawwidu amri ila allah
man de suma mbir yëpp teg naa ko ci loxo yàlla ndax yàlla basiirun bil ibaad muy gis jaam yi gis na leen ku nekk li nga ciy wax li nga ciy def lépp mu ngi koy gis xam na ko. mu ne man de dama dégg yàlla wax après aaye boobu fa waqaahu llahu sayyi'aati maa makaru ma daal di ko musal ci lépp lu bon luñ ko doon fexeel. kon nag lii mooy aaye boo xamante ne lépp luñ la fexeel ci lu bon jëlal aaye bi wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad man de sumay mbir yëpp delloo naa ko yàlla ndax yàlla gis na jaam yëpp lu ñuy def ci man ak lu ñu may fexeel yàlla xam na lépp yàlla nee na bés boo ma ko waxee bés boo ma delloowee loolu ma musal la ci seen pexe yu bon yi ca sas. quatrième ba mu ne wa ajibtu liman arada dunya wa zinataha fa kayfa la yafzau ila qawlihi ma sha allah la quwwata illa billah fa inni sami'tu allaha an ismihi yaqulu bi'aqibiha in tarani ana aqalla minka maalan wa waladan fa asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatik. est-ce que mu ne man tamit maa ngi jaaxle ci kii encore koo xamante ne nii dafa bëgg adduna bëgg ci taaru adduna bëgg ci bànneexu adduna yi bëgg ci wërsëgu adduna yi bëgg ci alal yi bëgg ci oto yi bëgg ci kër yi bëgg ci bànneex yi bëgg ci sañse yi rafet yi man maa ngi jaaxle ku bëgg ci yii nii te doo bëri li ngay wax macha allah la quwwata illa billah lépp lu yàlla sopp mu am te amul benn kattan wala benn pexe boo xamante ne nit dina ko def am lu dul yàlla ci ànd. ndax man dama dégg yàlla wax ci turam bu tedd bi ginnaaw wax jii nii in tarani ana aqalla minka maalan wa waladan soo gisee ne man mii maa la gën a néew alal moo tax nga may xeeb ni wala dama jaay am wala yow da nga gis ne yow da nga néewle yàlla nee na fa asa rabbi an yu'tiyani xayra min jannatik xëy na yàlla jox la lu ëpp li ngay mébét wala lu ëpp li ngay gis ci nit ñi yaakaar ne lii mënoo ko am. yàlla ci wàllu boppam màggaayam amul lu ko gën a màgg te màggaayam ku ci sukkandiku rek nga màggee ci màggaayam jooju kon loolu mooy lépp mais soo tuutilee sa bopp yàlla tuutil la ci tuutil seytaane jooju ba nga tuuti ni seytaane wala nga gën ko tuuti mais màggaayu yàlla ku ci wékku rek dala yëkkati ba ci dala yëkkati ba nga gën a màgg lépp ba nga gën a màgg képp koo xamante ne ni mu ngi màggul ndax da nga wékku ci ku gën a màgg lépp te ku basé wu ci ku gën a màgg rek nga gën a màgg ci mbindeef yi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu suñu benn feebar dalee ci feebar yii nii wala ci soxla yii nii ñu daw wuti lii nga xamante ne mooy garabam bu mu ñu joxoñ ñu bañ a jublu ci leneen loo xamante daf ñuy yàggal wala daf ñuy lor wala daf ñu koy xañ loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla na ko yàlla defal di leen dig daje incha allah ci beneen suba ci heure bii nii incha allah ci beneen nettali di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli ñu tawfiq dolli ñu sixa dolli ñu najaa innahu waliyu zalika walqadiru alayh wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الخير السنين أورق الإسلام لكن هزه. asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégalais yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71